xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD famille bi nga xam ne ñoom la seen guddi te set ci réewu Sénégal du benn famille bu dut famille Faye Sall di famille ex couple présidentiel bu nekkoon ci bopp réew mi ci réewu Sénégal lu sabab nag ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kii di Mamadou Seck mi nga xam ne aku frère la jege ñaalewu kookee di Marème Faye Sall démb ginnaaw ba mu demee ci AIBD aéroport international bu Blaise Diagne bëggoon faa daal di jël akub vol ngir génn ci réewu Sénégal waa police des frontières dañ koo xamaloon que ne dañ koo daal di tere mu daal di génn ci réewu Sénégal ndax daa am akub dossier judiciaire bi nga xam ne moo ngi ci ndoddam actuellement ci réewu Sénégal. si li ni mel boo ci yokkee convocation bi nga xam ne moom lañ amaloon ci jëmm Amadou Sall di doomu président Macky Sall ak Marème Faye Sall te kookee daw daal di dem ci Amérique ngir bañ a daal di uyu ci convocation boobee yoonu réewu Sénégal daal di koy jébbal ñu ne déetawaay nga daal di ciy teg tamit convocation bi nga xam ne moom lañ amal ci kaw jëmm Mansour Faye mi nga xam ne akub mag la ci Marème Faye Sall te kookee war a dem daal di uyu ji haute cour de justice ci lundi bi ñu jëm ñu ne déetawaay ñu daal di ciy teg convocation yi nga xam ne amaloon nañ ko ci kaw jëmm Adama Faye mi nga xam ne tamit aku frère u Marème Faye Sall la te loolee sababoon ñu condamné woon ko fii ci réewu Sénégal ba mujjee daal di fay somme boobee sabab ñu daal di koy bàyyi waaye tamit ñu daal di ci teg convocation bi nga xam ne amaloon nañ ko ci jëmm kii di yaayu Marème Faye Sall ba convoqué woon ko ci kanam yoonu réewu Sénégal loolee yëpp buñ ko tënkee mën nañoo daal di wax que ne Marème Faye Sall ak président Macky Sall ñaawteef fi ñu daan amal ginnaaw bañ nekkee woon ci boppu réew mi liñ fi jiwoon ci ñaawteef loolee lañ tàmbale di góob ginnaaw bañ falee ko ci boppu réew mi daal di daw dem daal di toogi ca Maroc. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.